ma pelante woon la fee ca daaf maam amal yërmande ci nit ñi pourtant man ba nga ma tooñee ma dem pelante la ba ma la jekkoo yoon xamlal ne la yow numéro jàmbur ku ko tëj ku ko publier 10 ans ferme lañ lay tëj kaso maam dangaa sukk jooy nga wax ma loo xam ne musuma koo nettali maam te su ma neexoon ma weer la nga yàq sama yaram yaa ma musa jaay pilim man Touba laa dëkk ragaluma ci vidéo bi may wax nag ñaan naa képp ku gis nga partagé ko maam dangaa poñe nit ñi napp leen maam ku amul yërmande nit yàlla suñu borom du am yërmande mbaam baax nga ci bépp côté ndax mën nga def lu baax mën nga dimbali doomu aadama waaye pourquoi nga yaakaar ne yow rek yaay yor keneen du yor wala yow rek yaay am keneen du yor sama yaram dinaa taf fii nag sama yaram bi nga xamante ne bi nga koy yàqee jaay ma pilim déggoo ma de sama yaram yëpp rocc ku ma tëdd hôpital ba wér ñu amante man ak yow ci yenn 12 000 nga publier sama numéro téléphone dama laa dem pelante la daaf waa daaf ñëw ba ci sa place andil la convocation nga dem wuy ji daaf keroog da nga maa sukkal raamal ma ñaan ma ne ma yaay dundal sa ndey yaay dundal sa baay yaay dundal sa famille su ma la tëjee ban njariñ la la amal nga dema musumaa xam ne Touba nga dëkk ndax taalibe Sëriñ Fàllu nga tuddale woon ma Adama Gueye dëkkale woon ma Kaolack sa àdduna yëpp di ma woo numéro téléphone ba léegi mi ngeeg man musuma koo sensé ndax danga maa tooñ ba dem faj ji ko ca yoon pourtant maam yoral naa la loo xamante ne bu ma neexoon tey yaa nga ca kaso bee di lëmbeelu pelante ba léegi ma nga fa di tëdd retiré wu ma pelante bi pourtant te yoroon naa ay preuve ci yow yoo xam ne su ma neexoon ma génne ko jaay ko ay sa yeneen moroomi jaay këti diw ñu ne say diw baaxul damaa toog ne patt téew ak moom musuma toroxal doomu aadama man musuma waxal kenn doomu aadama ndax sama yittey bopp ñor na ma maam boo ma neexoon ma lay santa suba midi soir musuma laa woo instant bii nag bi ma daataa def vidéo bi woo naa la téléphone appel WhatsApp jëloo ma boo tax ma def vidéo bi man nga tudde woon santale woon Adama sant ma Gueye dëkkale ma woon Kaolack nga publier woon sama numéro téléphone ci benn wéef boo xam ne dañ kaa jaawale woon ci 12500 ku diglu vidéo bi di nga ko xam di nga xam kan la man mii la woon pelante ba nag ba léegi ma nga fa tëdd pourtant de lu tax yow boo jekkoo nit ñi nga mel ne yow yaa moom nit ñi maam fii ñi la ëppalee ñi ngi fi te bis bu ñu dee juróom-ñaari mètre yi perkaal doomi coon sekk ji xanaa sa yaram daw ci pourtant magu la de baaba bu la magee bariwul bàyyi ñeenti doom yu góor tarkal yal na leen yàlla guddal seen fan te xam naa loo yor bay bajantu moom yor na ko fuuf te tiw danga ne woon cell ndax ne lu bëy di yor di welli rek xar yor na ko ne patak moom te maam dangaa poñe nit ñi fatt nit ñi amal yërmande nag ndax heure bu la nit jekkoo nga am yërmande jooy nga yow ci sama kanam raamal ma ci sama kanam ñaan ma ci sama kanam keroog gàm bu 100 000 francs nga ma may ma ne la damaa bàyyi xeesal maam dama daan xeesal ba weex yow yaa ma tax a bàyyi xeesal keroog ba ma diwoo sa pilim yàq ma maag yow ñu mujj tribunal gàm bi nga ma may dama kaa mayewaat yow yaa ma tax a bàyyi xeesal ma def teint noir boo fàttalikoo li may wax daaf laa la pelante ba ma nga daaf tëdd maam rek leel maam tempo jëlal sa fecc nga yemale ko ci mboroxe nag am yërmande yi nit ñi maam lii bu la jigee sax ngay mbër maam nit ñi bëgg nañ la lool waaye Sénégal na xam lan la gën a bañ muy kuy bundu xataal doomu aadama te maam man nga def tey lu baax ba ñëpp naw la suba nga yàqal ko sa bopp maam boo réglé woon baa yëg nga ni waxuma la nekk minti milliardaire
man nga koo doon ndax sa jom may na la ko ak sa dignité waaye régleel tuuti xam ne amel nga nit ñi àq te ronxoo ñi doomu aadama yi ngay génne mënu la jege noonu pourtant jekku naa la baal la te retiré wu ma plainte ba te ba léegi plainte baa nga fay tëdd su ma neexoon suba ma dem yëkkatiwaat plainte ba maag yow ñu dem tribunal jëraluma ko man duma toroxal doomu aadama kera ba nga ne maa taalibe sëñ Fàllu laa am yërmande ci yow nga dema boo ma tëjee kaso samay dundal sama ndey dundal sama baay yor sama njaboot amulu la benn njariñ man mi nga publié woon sama numéro téléphone bi àdduna yëpp di ma woo maam jàngoo te publier photo jàmbur ak numéro jàmbur